West Africa. SN Production. li waral jotaay li ma laa leen di wax yow sama doom nga kii suma jarbaat yéen ñaar ngeen seq kër gi su demee ba may génn am yuy xew ci kër gi yoo xamante ni problème mën naa am te problème bu am ci kër gi ci sama kaw lay këpp laa dafay laaj ñu toog waxtaan kenn ku ne xam yaay kan ci kër gi kenn ku ne xam fan ngay teg sa tànk li xew seen diggante yéen ñaar laa bëgg a xam lan moo xew ba Cisco yow nga attaqué daam ci biir kër gi. attaqué ko. moo ngi nii moo ma ko wax. daam a ngi nii moo ma ko wax da nga ko attaqué ci biir kër gi yemoo ci da ngaa sonk daam ba génneel ko jam. jam la la génneel. lijaay wax ma ko noonu. mais yaa xam nga lan la daam. ma xam nga daam xam nga lan la. man doo ma wax problème ma koy réglé di am lu ma ciy nëbb ak lu ma ciy denc. yaa ma woo fee tegal ma affaire bi ni mu demee de A à Z. li may wax am na wala amul. yow yaa song daam ci biir kër gi Cisco ba génneel ko jam. daabe lijaay te dëllu lijaay waxee ma la ko noonu non dëllu ma rek man yii man bëgguma ko man soo bëggee su ma amee problème di la ko wax da ngay wax ni ma la ko. noo ma ko waxee. comprends nga. waa léegi noo ma ko waxee xam nga doo ma fontoo yow xam nga yow doo ma fontoo yow man magum jëmm toll ni man daf ma gën a jàpp ma doo ma wax dara ba may régler problème bi di jël basé wu ci li nga ma wax dik nga bëgg a changé waat wax ji du fi amee. da mooy tay de waxuma la woon. yow kii sama moroomu góor la. waxuma la woon wax ne bëgg a kenn. dama ni kii sama moroomu góor la loolu nga ma waxoon yow. dañ ne ma woon bëgg a kenn yëg yow ma di ko wax la ko te yow ba may dem wax naa la ko. kan moo la waxoon bu ko kenn yëg mën ngaa jëm kan moo la waxoon bu ko kenn yëg. daam man ngay diffamer yow. kan moo la xam nga li ngay def nii c'est de la diffamation notoire et puis yow je vais te dire une chose gis nga article yi bés bu dalee sa kaw da ngay yàqu yow man ngay diffamer di ma fenal. man dama laa génneel paak. article yi yaa ngay waxee dalee sama kaw ah lijaay xam nga sax léegi sax lan la li ngay wax ni man maa ko wax parce que fii la ma kar ñëw dama génn ay jam te dara wu war la ko loolu sama doomu kii bi sama jabar ji naa ma ay boo ko jegee te dama lay xam nga lu ma soof ci yow xam nga lu ma soof ci yow gëmoo sa bopp gëmoo sooy wax parce que man damaa bëgg nit ko gëm boppam même bu may dee naa dee ci dëgg mais yow gëmoo say wax il fallait que moom mu song la attaqué la nga soog a avoué ni moom moo ma ko wax lan ngay ragal. mais père yow yaa ma woo wax ma li may wax may régler problème bi nga mais yow lan la. bu doon dafa taxaw rek wax wala mais mënul génn jam ma naan dama jël risque. yow dama lay laaj ndax da nga koo génneel jam wala xam nga lan la man doo leen ma fonto yéen ñaar da nga koo génneel jam wala génneloo ko jam et puis affaire banditisme yooyu kañ la commencé nekk ci yow Cisco. yow kañ nga nekk wuyu. nit ku jékki-jékki na nii lan la ku jékki-jékki daan nii. yow gis nga jam wala gisoo jam. action rek la def. action rek xam nga lii xam nga moo tax maytul li la Cisco di wax. ku ni nii nga ne jam lay génne da nga xam lu muy génne. nii mën na nekk pause mën na ni mu door a coup mu jox la ko. noonu la demee action génn jam la noonu la demee. booy waxal li ngay wax quoi damay seey. ay doo toog ñu wax la yow da ngaa gën nit ñi wala da nga leen a moom. maa toog ak yéen quoi yéen waxal li ngay wax gaaw damay dem. ok Paa Ngagne xam nga bu baax li may wax nag ñëw na fi di clamé ay affaire de Enza ak ay lii sa leer na ma leeru yàlla ni booyam doomam ji yow yaa ko iri suñu ginnaaw sa ñun xam nga ni yow nekkatuñ si yooyu. muy cëpp-cëpp yi booy xool laa ba xool mais da ngeen maa yëpp quoi yoo xam naa yéen def seen ñombe ba pare bëgg ma see dugal boole amee nag seen problème bañ na ko ba yéen ñaar la man ak yéen nii la léegi gérer leen ko seen biir quoi génne ma si. comprendre ngeen yow da ngaa muus ba ëpp nit ñi xel boo xamante ni mooy loolu yow. loolu laa boole ba leen wax daal booy amee loo leen gérer ko génne ma si maa ngi seey loolu la waxaat nag. paa bu bëri wax bi yow xam nga jikkoy paa bi fii laa dëgg ak moom si bunt bi muy mbel Enza sa yow la ko giiñ. yow la ko giiñ. paa bi da nga ñëw di ma àbb xaalis mu ne ko yore moom giiñ ma. leer na ma man meg la. moom ndax moom bàyyi na bañ génn mu dugal booy bi si kër. kii da nga koy bàyyi moom mu nekk si boppam lu mu def après moo yàlla la kii dafa àll. nit ñi àdduna bi dafa raw quoi nit ñi di changé moom mu nekk topp affaire yi ñàkk fay daal bi ñàkk fu après lay comprendre. nii jékki-jékki baraay daan na nii. waa léegi na nga moytu nag ndax kii dafa jàng droit xam droit. merci père. am na article yoo xam ne mën naa dal ci sa kaw nga génn ci mais am na article yoo xam ne bés boo la dalee ci sa kaw caabi féete la ginnaaw dafa attention ba maytul article yi. seen article man faale ma ko waaye. seen article faale ma ko commencé waaye.
seen atte gi faale ma ko la commencé wan. Cisco bismillah Cisco toogal benn place yow bismillah man faale ma la yow daa may ma c'est ko yow daa may ma ok yow dinaa la jàppale. daa may ma waaw da ngeen may fonto wala lan yéen da ngeen may fonto wala lan père kii yaa ngi ko war a wax dëgg. non dëgg mais dama ne ndax da ngeen may fonto wala lan man si jotaay yi nga ma wër imbécile boo ñëwul ci jotaay boo génne ci mbedd mu créé la yow lay am lu may affaire bi dama koy régler mu jeex créé am lu may seet rek yow Cisco sa comportement changé na waaw nga war a wax commencé ngaa dugg ci leneen looy dund loo xam ne man sa baay comprendre ma lan la Oui. semaine bii ñu génn gis naa toute la semaine bi yëpp lu bula ngay sol toute la semaine semaine bi ñu nekk tamit gis naa leen lii la ngay sol maanaam commencé ngaa dugg ci benn philosophie boo xam ne man sa baay comprendre ma ko Cisco ci lan nga nekk jam ka tee koy def tëjal ma sa gémmiñ yow tëjal ma sa gémmiñ Cisco man bëgg naa nga wax ma yow nga expliquer ma ci lan nga nekk ma xam parce que man xàmmeetuma la par rapport ak tenue yi ngay wax man dama nekk di anticiper par rapport à l'avenir yow xam nga ne avocat benn tenue lay sol robe noire. waaw mais bu liggéey la koy sol de waaw da mais man maa ngi ci. avocat yi sañ sewuñ seen tenue yi bu ñuy liggéey lañuy sol seen tenue noire yooyu mais maître Sémou Diouf moom moo ma conseillé loolu ne ma il faudra que dès à présent man ma commencé adapter sama bopp ci benn style vestimentaire. man loolu dinaa ko laaj maître Sémou Diouf dinaa ko laaj nijaay ndax xam nga ni Diouf boo déggee Diouf rek xamal ni Diouf ji benn deret la ci yàlla da lay mbëdd sama Diouf ji Da lay ak bëgg. Dioufam gi génn Diouf la ñaari Diouf amu ko genn la kon ñun benn famille lañu loolu lii nga wax dinaa ko leerlu parce que man damaa bëgg xamat ci looy dugg mu nekk lu leer man bëggatuma ku ma ping pong man wala ku may fooy baax na waaw baax na je suis dans la transparence Baax na. loolu bul jaaxle. boo ko dégloo léegi nag li ma boo ko bëgg dégloo rek dégg ko li ma bëgg waaw mooy ngeen xam ni waaw su ngeen bokkee loo xam ne mënu leen ko séddoo waaw da ngeen di am leen te jàmm da ngeen a bokk lu ngeen mënut a séddoo muy kon la- nag kenn ku ne day may moromam jàmm féex man maay baayam yow maay seen nijaay maag sa nday bokk nday ak baay Waaw. ëppale wu la dara ci kër gi looloo li nga war a am ci leer kër gi moom la fi am boppam nag yow it looloo war a leer yow it boppam nag damaa bëgg nga déglu ma sa kanam gi mel ni ŋaalu fataaya waaw man bu la neexee nga wax lu ne na nekk sa sa làmm yu rëy wi laa bëgg nga da téye ngay ko tontu sama te nga papa. dugg ci la waay yow yow da ngay tontu sama papa. li ngay waaj ba bari na li ngay waaj ba bari la dóoral waa léegi daam léegi yomb na xam nga léegi lu ma bëgg man sama bopp maa ko bëgg léegi damaa bëgg ñu dem ci naaj bu tàng wee ngeen summeeku ngeen jàkkaarloo nijaay waaw nañ dem dugal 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 nañ ko dem. dugal billahi wala non taala comme maa ngi rek le problème bi ah nañ dem. billahi lii xaaruma am nga fit. xaaruma dog billahi wala dugal sama jaxtam nañ dem naaj ba billahi wala taala bi nagoo man bàyyi maa koy kii def ragal la. ragal sa lam yu rëy sa lam yu rëy wi nga yor doo may nit ñi jàmm joxante leen loxo lan jox ko loxo yow bu leen ma fontoo du ma seen morom Cisco jox ko loxo daan tàllal sa loxo nga jox ko loxo nijaay am na loo xam ne kii moo ma doon ma koy jox. mais man ngeen a joxante loxo wala mën leen joxante loxo daan tàllal sa loxo yow non nijaay du ma ko njëkk a jox ma ne tàllal sa loxo yow waay yow waxuma sa benn baaraam bi de dama ne xoolal daan bu ma fontoo waay yow Cisco tàllal ko loxo yow laay waxal sa loxo bi fii la talal naa loxo sama bi fii la non loxo bi fii la puusal ñëwal yow yokkal ngeen daje ñëwal nijaay yokku na waaw Cisco ñëwal nijaay man dama dem de damaa wóor de doo dem man fii laa yem doo dem maa ngi nii ñëwal waay Cisco puusal ah du maa ñëw moom waaw moo mais ñëw. puusal ñëwal yow yokkal waaye daan rek may fonte wala nijaay maa ngi nii dama amee mbagg man nijaay mais kañ ngeen di laayante lii nag kañ ngeen di gis nga muy laayante arrière. yokkal daam nga arrière da nga arrière de damay ralentir waroo ralentir nag daa war a gaaw waroo ralentir ñëwal daam ñëwal Cisco ñëwal mi ngi nii allez mi ngi noonu xoolal téy leen oh Cisco sa livre bi livre lan la yow sa livre may gis nga waaw lan la looy laaj. livre bi nii na may gis ak jour que yaa ngi ko téye sa gikin waaw livre lan la livre moom du sax du yóbbu lii c'est toute ma vie kii sama avenir moo ci nekk. sa vie ci livre war Bref. naa rek waxuma loolu yow débat bi du loolu. xam nga ni yow dafa am lu mu la bëgg a laaj. mbaa jàmm la fan yi bruit yi may dégg coow yi may dégg détails yi may dégg. gis nga yow boo moytuwul sam papa chaleur bi mu àndal jamono ji teew li ma gën a étonné muy dégg naa da ngay fréquenté booy bërëde yi. man mii kan laa ci fréquenté man de léegi ma wuy ma man sa frère laa amuñu nëbbu bàyyi sa dof-dofal bi man du ma seer dégg naa da ngay fréquenté bërëde yi te père am na ay information yu wóor
yow na leer na moom béeboo na nga jug moom na nga fagaru moom. yan information la noonu. da ngay fréquenter brodé yi et puis dégg naa sax keroog da nga demoon gaale booy. man mii dew ma fa woon de kan moo wax jooju noonu man dew ma fa de. li ngay wax ni leer na. leer na ma kay. xam nga da nga ñeme yàlla bu ñu waxee ngay def sa kanam bi. man xam nga du ma la nëbb sama xarit nga mais dew ma fa su ma nee la fa dew ma fa nga war maa gëm. d'accord baax na bref xam man lan laa la bëgg laaj. yow booy bu modde bu ñaaw boobu noonu yow gis nga ma man. booy bu modde. non defal naa yow gis nga ma. man sa mag laa. nekk gentleman bëgg sànce. futur intellectuel futur avocat. téye samay article ne leen niix téye ci digg dëkk bi ah yow da ngay fréquenter booy deeraa la xaw ma booy bu ñaaw bu fange boobu. waaw bàyyi jàmbur rek deeraa mu ko bëgg ngeen koy wax sa ni ngeen koy wax. nga ni. waaw bu ko waxaat loolu. dama lay noqu de. sa digganteeg yàlla da nga nopp booy bu. waaw dama koo bëgg nag. yow ndey kumba yow est-ce que suñu famille nga bokk. la moo tax man dama ko bëgg naturellement man xaw ma sax la moo tax mais man dama ko bëgg nii naturellement. mais yow fan nga jaar doo war a mën a bëgg booy boobu noonu. yow booy bi qu'est-ce qu'il a de spécial qu'est-ce qu'il a de ban qualité la am booy bi qu'est-ce qu'il a d'incroyable ba yow nga war a topp booy boobu noonu. yow tu te vois gis nga sa bopp yow tu es belle yaa ngi rafet mën a sànc bëgg sa bopp et tu te permets ngay fréquenter genre boo yooyu noonu. mëggee daa xoolul lool. gis nga lii man dinaa ko lijjal parce que bu ñu xoolee ba ci biir rax na mystique lii c'est pas naturel. mystique loolu nga jaakaar. non mais bien sûr yow nga war a mën a am ministre am avocat am député am de grandes personnalités ci dëkk bi fii nga topp booy boobu noonu. mais nga naan moom laa bëgg et puis leen dinaa la ko wax. gis nga yow sa digganteeg booy bi bu ñu xoolee ba ci biir rax na mystique. waaw loolu ngeen lu tax ngeen foog loolu. non mais yow lan ngay doyee booy bi yow boo taxawee si seetu booy bi taxaw mais 2 poids 2 mesures la et puis gis nga dinaa creuser nag je vais faire mes recherches dinaa xool ba ci biir booy bi bu dee dëggantaan def la mystique booy bi article su ma juumulee. mu ngi nii booy bi article 17 da koy daan. tey faa nga xose livre bi pour mën koo lu jënd. mais fii lépp fi ne. baax na lu leer laa la wax article 17 dina daan booy ba su ma leeree ne booy dafa dem ci sëriñ mystique la dina xam ne que sama rakk la laal. te jaral na leen. jaral nañu ko. baax na ko. ñàkk nga fay rek trop revoir ta copie booy baax na. waaw doo toog ñu waxtaan. damay dem.